جالبة المراخب في آجل كعاجل للراخب لشيخنا أحمد الخديم عليه رضوان الله الباقي الخديم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واكتب له عليه الصلاة والسلام بهذا النص عدد حروفه مطلقا بشارة خالدة أبدا آمين، وهب لكل من يقرأه سعادة وبركة وعافية في الدارين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بأقوى جلاله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفرحه أبدا بهذه المقدمة، وأدخل سرور عليه صلى الله تعالى عليه وسلم بها أبدا، وانفع بها كل من أحبها وكل من يقتلها. في نيونيك نين خامي كوني موي نياريم في بارابو سيا داخ لي اوب تي دوندم سيغ توبا في داكو نيكون بوكو ديفي باراب ني تي فاسيني سياري موي داراي كامل ديغا خامني تي جامونوم لاكو في تاخاولون دالام دوجو تاميت تي باراب بيغا خامني في لا سيغ بو ماك بي واتي ليغي waye dinañ dem ci biir jumaayam ji nek ci bi jakka ji ci biir ak ziyara jumaa ji waye dem tamit beyti beyti gogou moy barab bi nga xamni fi la ko yonnabi sallallahu alayhi wasallam ganesi won kon bu ko defé jëru ni nek fi rek xeyna dama leen baye ak seen wall bu ko defé ñom ñu gëna leral yu bëre bëri bu nga defé ñu xamé ko non lek bu dé fi nak mom nga xamni fi la ñu jëkke nga xamni bo ndé xol ni moy li melni jakka ni ci biir duguy gi señ mag bi fa la wacce liggéey bu ko defé ñen mag ñi rek lañu mëna bay ñu dugg ñom bu ndugge kilifa yi bu ndugge rek ñun ñi ci dess man nañu taxaw bu ko defé talal loxoy ñu ñaan ñu daali sax acca bismillah ku ne ngeen ñaan nak da fas bara bi ngeen ñew bara bu ñaan la kenn ko na nga téelu ta ñaan khadami inda allazi tazku ladai khadami muhammadin wasilati wa jannati ñewé jaarim jogé ñaaxen ñew ci kër gi mi ngi fekk bëgg nekk bu ñu wax señ makhtar sila mom lay fekk laj ko fu mujjé dégg señ ndax bobu amana ay fan xamulo dara ci señ Touba señ Makhtar ci la mom nak dañ wax né fu señ Moussa ni ci kër gi mo koy xam ndax bobu kër gi amana lu mat doom fukki nek bu ci né señ bi da na fa dem señ Makhtar ci la nak dañ wax né mom rek mo tan xam señ tollu ci kër gi motax bi señ Modou Moustapha ñëw ké rek mom lako laj nako fan nga mujjé dégg señ bi mu yëng señ Makhtar ci la and ak señ Modou Moustapha señ Moussi señ Mohamed Lamine Diop dagal wa mom la andal ena mom la andal legui bi ñewé bi andé ba ci neeg bi nak señ Makhtar su la né fi la ko mujj dégg ci señ Modou Moustapha taxawé ci buntu neeg bi niyo ñatt yoon niyo ñatt yoon nak kenn fayuko bu soga ag suuf us buntu neeg bi dugal loxom ci biir waxna ni bi mu dugalé loxom ci biir la daj lu bokk señ Touba mo xamné dogalu bu yalla ak sa ci mom bu soga ubbi buntu bi dugg ci biir neeg bi mu duggé ci biir itam ena mi ngi fekk señ bi tedd ci ak basang rombu jaan jël khaside gi mujjé bind té ko ci abdana muy khatimatu munajat mo la fekk mo té ko ci dënam ci neeg bi tam fi lan ko wajalé la tañu ko yobbu Touba lan ko wajalé waaj tay wow nak wax nañ né señ Mohamed Lamine Diop dagana la ak señ Cheikh Kharidjan Diop mi jaay señ Basirou ak ku ni wax señ Abdourahmane Tane fi am nar la daana noddal señ bi bi mu nekké gannaar ak fi ci ñaaré ñom ñatt ñoo ñi lan wax né ñom ñoko wajalé ci biir neeg bi wax nañ né bin ñëwé tam ñom fekkon nañ mu faggu won lim ko corona wajalé lepp ba bayiko ci biir neeg bi xamé ñom biñ ñëwé gennatu ndi wuti dara lepp lañ ko fekk señ Mohamed Lamine Diop daga tam day wax né ñom biñ ñëwé fekkon nañ ko mu set waye lañ doon doli war rek waye fekkon nañ ko mu set fi tam bo duggé ci biir tam da nga gis fi nga xamné fi la señ bi tëddoon mom dañ ko wëralé bo fofu tam fofu la ba légui fa la basang romu jaan nga lalé ba légui mom mi ngi fi batay ak gaal mi yu balé won ci geej ci neeg bi la ko bayyi neeg bi tam Mam Cheikh moko fi defalon Mam Cheikh bayima fa moko fi defalon señ Touba mom la ko señ Touba santon takal ko fi neeg bi fa tax na wax na ni neeg bi fi la señ bi dekk won ci kër gi nga xamne wax na ni mom la fi la ëppum da nekk ci neeg bi ginnawam nak Cheikh Issa ko def ni Cheikh Issa Dien moko tabaxat dina señ Touba waye bi señ bi nekk kër gi lepp ay sakel lool bobu fi ngeen gis mo mujj ci kër gi bo bunti mi ngi fete soow wax na ne bo ma san duggé fay di ñew da nga jaar bari lool ak ci bi moy neeg bi neeg bi tam la wax ne lepp lu fi way ñaan suñu borom ñala ko defal
ndax dañ ne wax na bu doon ab yonent ci neeg bi dañ koy denc waaw motax ñu ne neeg bi ak feemu tudd tay ci Touba ñoyam waaw moy neeg bi motax mu ne lepp lu fi nit sa ko rek sun borom ñala ko defal bo diggé ci biir itam amna benn buntu bu ne ci biir bo xamni kene bi señu jine ci garab bi ci buntu bobu la jaatu ko ci neeg bi waaw buntu bobu la señu Touba di wax ne mokkaab ak makka gi ñoo jandlo ñe na boko taxawon bo yoron fet boko doore fa lay dal direct moy buntu bobu mi ngi fa legi mo ngi ñu bayiko li ngeen jandlo tam xayla li moko fi jëmbatoon ci loxol bopam diko rosé ak satlam ba mag ci kanamam xay gi la doon wax ne ak ñaari abdou samad ñokay xamal ne gattatul awfan dafa massa tok fi ci xay gi ak mag ñi wolu ñaari abdou samad yoy kenn ki señ ma jëm ci le moy wayjuram kenn ki señ amour bodour fall moy wayjuram bi len señ du wolo ñaari abdou samad bu ñew ci garab bi ba fekkoo ni taxaw jaakarlu fuñu bu deug ñu xol len bi ak neen man ngay dem tok biñ togé le ne ñaari abdou samad ñomay xamal ne gattatuma awfan ndax ma yar seeni bay ba dencel len ban am len ci ba legui tay ñoom ñu mëna wuti seeni bay kon loolu moy xamal ni gattuma wa ban mu ne xay ji bu ko def ma ko roosé ak sama xala ba mag sama kanam ba ma dem ba mëna tok ci kër gi loolu ba tay tay xamal ni gattuma wa ban wa neena itam fi fi ko ñëk andi le meñatuma akena loolu señ cheikh sarum doomi señ bay sar mi koy netti neena loolu jotaay bobu mom kërok fekke nako ndax bo kala neena mi ngi and ak señ bay sar mu yor sayu mat mom moy kulum mew ñu jëbël señ Touba fi ene bi señ bi wax loolu mom mi ngi tok ene kërok bi señ bi waxé né fi ngui jëk andi le magnatu ma jëna señ Baysar dafa summi darajum solon wodé ko garab gi mo tax ñu déwon ko xayib señ Baysar ñu ko wodé garab bi señ bi laj ko bu ngi ci dina garab mu né lu nga def mo nako da nga wax né fi lañ magnatu ma jëna jëk fek mo tax may wal mal garab ñu wodé ko mëna bokk ci barké la a fi tam fi la mujjé tok yor yor xal tane da ci mujjé tok waxtaan ak mag yi jënk leen bi mi waxtaan ba yag lan wax né la mëne luy xawa taw taw bu yam ci señ bi sogu fot ci ñeek bi nak bis bobu la ko mag ni mu jegi banen ko yobbo Touba wa kon lolou moy tariku bereb bi fi tam neena pepp souf bu ci nek dara je kamil alquran la yor wax nan ni tam dawu japp sax timale ci souf ngeen deme fele ci bir da ngeen gis japp kay bi mu yoron nga xamne da la wax ne kamilu alquran ken du ko toyal moy souf si kon souf si tam lu mag la wa moy bereb bi ndax fepp fofu tek sa tang rek na fi tankam wa kon lolou moy tarikh bi ngeen taxaw nga xamna ci la dafa nek ci sante mo la ci ñu dugg ci biir bi waye ngeen taxaw fas rek ndax lu fi ni sakko rek ngi ko am wa ngeen teewlu ñaan sun borom dafa leen tawfiq jalibatul maraqib fi ajlin ka'ajlin lirraqib li shaykhina ahmad al khadim alayhi ridwanullahi al bakhil khadim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin وآله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وكتب عليه الصلاة والسلام بهذا النص عدد حروفه مطلقا بشارة خالدة أبدا آمين وهب لكل من يقرأه سعادة وبركة وعافية في الدارين آمين يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بأقوى جلاله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفرح أبدا بهذه المقدمة وأدخل سرور عليه صلى الله تعالى عليه وسلم بها أبدا وانفع بها كل من أحبها وكل من اعتنى بها أو أعان على تحصيلها آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد يقول عبد الله ني نين داف مو يون وي داخ موم لولا سانتاني بو دي با جسم خلوب داي واخني تنظيمه بسنتي يقودنا الى الجنه بهدي هذه المنه لمخلص المعظم ماغال سنه يونس صلى الله عليه وسلم تي لا سيني بروم دي جوغي يوك سيني خيوال ci suñu borom di joggi musul ni ci xep xet musiba yep tahiyatul masjid nak sunna sallallahu alayhi wa sallam jakku ñu dugg da nga def dara par nga julli ñaar rakka jakku ñu dugg bala nga def dara nga julli ñaar rakka lolu moy sunna sunna sallallahu alayhi wa sallam bo dem makkatul mukarram fudul masjid al haram mi kaaba ka koko mom bo tege ci say bagage ñun ñi nga xane ay gan lañu
lañu sante moy daldi wër kaaba gi ko daldi wër so wéré ba nopi nak soko taxam maqam ibrahim julli ñaar rak waye feneen fulul fofu muy yak imam sallallahu alayhi wasallam ji madina wala jeneen bo duggé li susuna moy nga daldi julli ñaar rak soko neene bo nopi nak bu la nexé man nga doli waye budé yor yor nak bu mu upp juroom ñetti rak lolu moy mom lu señ bi sante motax ku fi dik li lay wax ñu julli ñaar rak bo yow julli ñaar rak ba nopi yeuk sey loxo nak ñaan li nga bëgg li dess ci siyaré bi ci fi nak yeen nga jëm ba Touba moy mu ngeen duggé bâtiment bi ngeen jakarlo lu ngeen seen mu ne ci wër yi rek bagage señ bi moko momal gaal yi nak li ci nek lepp ak mu amna arab yanté nako sama fukk fane juroom yi suñu borom dañ la ko bëggé def fukk at ak juroom da nga am ci pack bi fukk at ak juroom mom mi fukk at ak juroom xamne mom la am fi ci pack kon nak seen xeyum tay mi kenn xeyut xey mu ko gëna mu ko gëna reuy kenn xeyut xey mu ko gën ndax suñu borom day momum ñepp ko xamne suñu borom di mili na nga bëgg ko ala kulli hal mana xew da nga taxé جالبة المراخب في آجل كعاجل للراخب لشيخنا أحمد الخديم عليه رضوان الله الباخي الخديم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واكتب له عليه الصلاة والسلام بهذا النصب عدد حروفه مطلقا بشارة خالدة أبدا آمين وهب لكل من يقرأه سعادة وبركة وعافية في الدارين آمين يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بأقوى جلائي تعالى فدان تك سوبي تالي تاك تالي تاك من فان فان ين خبي سيني نيو تاك جي لن ين تاك يالسان سير جوري تبي خلات فولين دوغل فوق بي فودو يدن جوري جاي أكباتي فان يالا جالبة المراخب في آجل كعاجل للراخب لشيخنا أحمد الخديم عليه رضوان الله الباخي الخديم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واكتب له عليه الصلاة والسلام بهذا النصب عدد حروفه مطلقا بشارة خالدة أبدا آمين وهب لكل من يقرأه سعادة وبركة وعافية في الدارين آمين يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بعفو جلائي تعالى الكريم dëng sax fi bëggeentu seen doom ngeen ñëw fi ci mag mu tëddi seen doom bëggeentu tak soxla ngeen ñëw fi ñu fassalé bëggeen amé ko wañu ngeen ñu fi gëdël seen ñëw bu ay jafé jafé amé dëkk bi tamit ñu tak soxla ba dëkk bi ay jafé jafé bu leen dem tribunal ci tuba bi ngeen ñëw fi mag itali seen ñu saaf kon loolu may jëmmi tax wañu da lay tan mag ñi def loolu ci nek tay mag ñi fi nekkon tay ngeen seen ay doom ci seen sëpp ñu fi nek seen mu soxla seen mi maam moy seen jëmmi ci le mo def ci dëngon daara joxon ko tay ci rasi ni ko bo demé nako joom bén bu ngeen ko bi sama kaami tay sama kaami wa dégg sey xali ndobé momit moy joomi dal yi sey bay fi lay gay fi nek mais mag la légui mom mok su wut na ko rewa
المراخب في آجل كعاجل للراخب لشيخنا أحمد الخديم عليه رضوان الله الباقي الخديم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واكتبوا عليه الصلاة والسلام بهذا النص عدد حروفه مطلقا بشارة خالدة أبدا آمين. وهب لكل من يقرأه سعادة وبركة وعافية في الدارين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين. جالبة المراخب في آجل كعاجل للراخب لشيخنا أحمد الخديم عليه رضوان الله الباقي الخديم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد.